vidéo bi léegi laa ko def il y a 25 minutes yéen a ngi gis ñi aimé vidéo bi ku ñu gëm ak ku ñu gëmul yow mën a xàmmee barke Serigne Touba inspecteur Awa yaa wóor kay ki Serigne Touba wala Salut. waa ot ça va waa mais Awus naka mu. ça va bien alhamdulilah yaa ngi cool. maa ngi nii rek sant yàlla waa ñu ngi lay béggee ah ñu ngi lay béggee. delloo big bu baax a baax kontaan naa waaw parce que depuis xew-xew bi yaa ngi ciy wax te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. merci beaucoup kontaan naa piste yu nga doon joxe yëpp daanaka mu ngi leer benn par benn. gis nga ot waaw gis nga sénégalais moo mën a néewal doole kuy wax dëgg dëgg la. di jàppale góor jigéen gis nga man combat bi bu doon 2 personnes su ma taalee sama life ñoo ngi may setaan sax dinaa ci dem jusqu'au bout te benn góor jigéen du tax ma reculer benn góor jigéen du tax man ma bàyyi affaire bi naan damay dem di leen tontu parce que démb fi ma laal moo sensible comprendre nga. dëgg la. li ma wax dafa rëy moo tax ñu commencé di ma attaqué def seen live yaakaar ne man damay bàyyi affaire bi jublu ci ñoom di leen tontu. loolu xalaatu ma ko def lii du affaire politique. yow lu ma lay tege ko de côté gis nga am na ay Pastef sax ñu ngi may support depuis démb billaahi tey toute la journée dama nekk di nalaw. dëgg la yëpp lan moo xew si TikTok bi ba may yeewoo parce que balaa may nalaw ñu bëri ñu ngi ba ñu jàppee Modou Lamine Diawo fële ca Jannatul Maxwa ñu ngi may naan yow li nga doon wax amul dangaa fen xaw ma lan ak lan. tontu ma si kii mais gis nga ba ma nalawee ba yeew. ba police newaatee jàpp nañ 7 personnes. ci lañ def rapprochement ak man li ma doon wax ma ne leen def leen nànk rek affaire yi lépp ay leer. waaw parce que waxoon nga am na ay fecckat am na aussi ay mbër yu nekk si ginnaaw quoi waxoon nga ko. te 7 personnes ñuy jàpp ñëpp ay fecckat lañ. ñëpp ay fecckat lañ. te dégg lañ. waaw te lu ma dégg am na comme lu nga tudd ay Amérique ay Suède yooyu yëpp man dégg naa ko ci moo tax démb sa laay dama ko saraan ba mu jeex parce que xam naa ni si piste nga nekk piste bu baax a baax te fii ak 2 jours 3 jours sénégalais dinañ xam ne lu nga doon wax yëpp dëgg la te di nga amaat dëgg ci seen kaw donc dañ lay wax rek nga focus xam nga si la nga nekk nga continuer leeral askan wi parce que voilà quoi qu'on puisse dire yaa ngi informer la jeunesse sénégalaise si xew-xew réew mi te loolu c'est très très important te yaa ngi koy def si professionnalisme parce que lépp lu nga wax yaa ngi joxe preuve te dama lay ñaanal nga continuer ci loolu xam nga te bul céder à la pression bul céder voilà si ay menaces reste focus et sois toi-même et que tu continues le combat parce que xam naa ne combat bu noble nga képp ku la si jàppale vraiment yaa ngi jàppale vraiment justice yaa ngi jàppale aussi diine parce que xeex ñooñu noonu c'est jaamu yàlla la bokk pour man donc continue ma sœur continue on te supporte waaw soxla naa sa numéro après nga def ma signe s'il te plaît. d'accord naa la message su ma paree incha allah. incha allah merci. xam nga kii du góor jigéen képp kuy jàppale jéegu Amérique bi góor jigéen nga barki Serigne Touba loolu man maa ko wax instant yi dama kontaan sama xol dafa sedd sama xol xaamat jël Maman Africa dañoo xuloo woon nag xaama abonné waat ci moom. aw si loo nekk. waaw maa ngi fi jàmm. waaw nuyu ñi lay seetaan yëpp man maa ngi lay topp parce que démb fi laa fanaan déglu naa la bu baax ngir yàlla ak yonent bi bàyyi ñi nga xam ne dabuñ la ñun yow la ñuy déglu léegi duggal ñu si kaa bi li nga doon wax démb soo ko mënee tagaat ñun ñu déglu la ñun yow la ñuy déglu léegi ñun yow la ñuy déglu parce que yëf yi jaxasoowaat na suñu bopp dégg nga ñun démb fi ñu toll waaw bu doon fi ñu toll woon démb bàyyi leen ñoo ngi signal ko kii bi de tapote leen bu gaaw ba pare waaw commentaire yi itam dafa tëj bu doon démb fi nga yemoon danga fa concentré wu woon
te fekkul woon nga dagg dara tey amoon nañu lu leer ba pare léegi ñoo ngi lay ñaana fàtteel ñi ci sa ginnaaw ah parce que itam li lay seetaan bari na te ñun dañoo soxla information bi ñu sori si yow la ñuy déglu fi mu nekk ñoo ngi ci suuf yow la ñuy déglu fàtteel ñi nga xam ne ñoo ngi wax ci yow waxa ñun ñoo ngi lay déglu yow la ñuy déglu yow la ñuy topp fi mu ne parce que man démb ci bëccëg li nga wax ak li ñu dégg nii ci ngoon si c'est la même chose kon yow la ñuy topp dégg nga. merci beaucoup maman kontaan naa torop. merci. tapoteel ma rek bi si des naa ko gérer tapote leen sama gaay yi ñu ngi signaler live bi ci suuf gaay yi dañoo bëgg ma dem fi ma nekkoon démb dañoo bëgg ma wax ci loolu nuy naa la coach maa ngi lay ziar dinañ ñëw foofu léegi ci li ma fi ma yemoon démb dinañ fa ñëw. coach sa micro dafa tëj de. voilà salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay maa ngi lay masawu ci li ñu bokk Sénégal bi yëpp sincèrement maa ngi lay masawu bu baax a baax et que tey lii dafa wane rek mooy li may wax si yeneen live yi en fait dafay wane ne yéenay Sénégalais dëggantaan en fait lii dafay wane ne yéenay ngor ak jom ak fulla boobu ñuy woowee Sénégal ci ngor ci jom ci fulla ci fayda en fait en réalité yéen a ko am parce que nag dañuy faral di wax ne loo soxla xew ak loo bëgg xew defe naa boo xewlee moo xam diis la moo xam nakar la kenn waru ci lay jiitu peu importe nag Sénégal xew bu ñu war a am rek bu mu munti doon te xew-xew dafa am boo xamante ne muy nakar ak tiis bu rëy bu ngande boo xamante ne tey dafa dal ci Sénégalais yi dal ci artiste u Sénégal mais dal ci doomu Sénégal dal ci jullitu Sénégal dal ci un quelqu'un boo xamante ne avenir la woon donc tey nag ñun en tant que psychologue peut-être dinañ def analyse dinañ wax li nga xamante ne mooy suñu xalaat ak fee yi am mais man damay wax ne rek mënuñu commencer dara lu dul yéen ñi nga xamante ne yéen a jël responsabilité depuis bi fi amee ngeen taal seen live xam nga il faut que ñu comprendre une chose mooy risque la mais responsabilité la donc yéen au moins dañ leen di ñaanal yaa na yàlla sàmm leen yaa na yàlla aar leen yéen a xam leeral bi ngeen si jublu pour def ko pour taxaw waxtaanee ko donc yaa na yàlla defal leen daal lu kawe seen jot. awski na man voilà man nag dama am benn taxawaay boo xamante ne xëy na mun na wooroo ak ñenn ñi ci yëf yi wala xëy na mun na ànd ak ñenn ñi ci yëf yi mais man depuis barki démb ba tey ñi may suivre ñëpp xam nañ ne benn wax laay wax te fa laay taxaw ba ilaa yow mi din ba keroog justice di indi li nga xamante ne mooy preuve surtout rawatina tey bi ma jotaatee benn vidéo xam nga nag awus damay dégg ay ñu bëri di génn naan yenn tur yi ngeen di tudd et tout ça il faut que ma leeral leen ci yëf nit ñi xam lan mooy loi maanaam suspect dafay loo xamante ne justice mënu ko ñàkk tey awus man ak yow bu ñuy ànd su dara xewee mooy justice man lay njëkk a def suspect rawatina su fekkee maag yow ñooy bokk di fréquenter et tout ça justice man lay njëkk a woo man lay déglu suspecté nit nekkul accusé nit xam nga nag peut-être ñun dañoo am problème mu moo yi ba ku ci nekk yenn interprétation yi ni ñu koy defee mais dañuy faral di wax ne su dara xewee d'abord 72 heures balaa bis bi 72 heures après bis bi ñi nga xamante ne ñooy lëkkaloog ñen ñi ñooñu il faut que justice mu woo leen il faut que justice mu xool leen il faut que justice mu saytu leen te boo dee seet ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala dafa am ñu ko jege woon ñoo xamante ne ñoom la daan nekkal de temps en temps te ñi si gënoon fës bokkoon na ci Soukeyna bokkoon na ci ki nga xamante ne mooy Yérim bokkoon na ci Maguette Seck par exemple ay ñoom Boga mais bokkoon na ci xale bi nga xamante ne tey moom moo génn àdduna muy Wally et que ñooñu la ëppoon ñoo xamante ne dañuy fréquenter ak ñoom rawatina nag fee bi am ay nit dañoo wax olof dafay faral di wax ne bu dara xewee rek ku wax feeñ te yenn wax yi il faut que ñu comprendre que ne yenn wax yi dafay baax sax pour justice parfois mu mun a am ay piste d'orientation xam ne nit ñi wax nañ mu déglu leen loolu dina ay suspect ba de telle sorte que dina mun a woo ñenn ñi wax mais xam nga wax yi am te wóoroo xam nga awus man sincèrement dama am jàngat boo xamante ne rek dama ko jàngat ci bi ma déggee ne par exemple kii di Soukeyna nekkoon na kër ki nga xamante ne mooy Aziz
samedi bi ci boppam ba rawatina aussi dimanche bi nga xamante ne Aziz dafa feebar moom moo ko gunge moo ko yóbbu hôpital bi muy ñëw moo ko tayle kon donc kooku ku taxaw ci Sénégal naan justice waru ko woo dama yaakaar da ngaa xamul lan mooy loi ak lan mooy yoon déjà kooku kon dafa bokk ci premier suspect yi nga xamante ne justice war na ko laaj mais rawatina ñu gën a confirmer que ne diggante samedi bi dafa nekkoon na ñoom bien vrai que ne samedi bi man dama ko dàq xam naa ne samedi dara xew fa lii xew awus mu ngi commencé ci dimanche lundi mardi et que li xew dëggantaan mu ngi xew lundi dinaa si ñëw léeg-léeg taxaw seel li tax ma ne li xew mu ngi xew ci diggante dimanche lundi mardi dimanche Aziz dafa feebar ñu dégg xaritam mu wax ne nekkoon nag Aziz ba 19h après la dem et que kooku mooy premier suspect bi may wax kooku li tax ma def ko premier suspect awus kooku dafa wax benn wax boo xamante ne naka la yow awus nga nekk sama xarit nga feebar ba ma mën a nekk ak yow mu waroon mën a am ñàkkare yow nan laa la bàyyee ci yan coono nga nekk rawatina ñu nekk ci wàccaayu màggal ña xëy yow mi nga xamante ne maa nekkoon ak yow ba 19h ci sa tawat ci sa feebar lan mooy ndeyu bi ma xëyee woowuma la xooluma noo def xoolaanuma noo def mardi woowuma la xooluma noo def xoolaanuma noo def bañu may woo man di ma yëgal que ne ana diw wala diw ñàkk na ba kanam déjà benn ngi noonu il faut que ça soit clair pour ma wax la rek yenn yi nga xamante ne pour ma wax la yoon piste yi muy jël li tax ñooñu ñu leen di woo ak enquête yi dañuy laaj ba xam amul complice ak amul leneen beneen bi mooy awus xam nga ndeysaan ñi dëkk ak moom bi ñu waxee boo dégloo li ñu wax rek da ngay am ay piste parce que dëkkandoo bi nga xamante ne moo doon wax Sen TV ki nga xamante ne dafa jëloon kanam gi nëbb ko soo ngeen ko bàyyee xel bu baax xaw ma ba xam seetaan ngeen ko kooku dafa confirmer que ni gis na kii di Aziz samedi bi mais dimanche gis na Wally ci balcon bi kon donc samedi moom jeex na samedi moom mënuñu séddee maanaam suñ doon dee par exemple dimanche lañ doon dee mais xam nga li garaaw dafa am benn vidéo benn xale boo xamante ne xaritu Wally la ñoo bokk di liggéey bu mu génne def sorti waat li gën a fort wax ne Wally gis na ko lundi bi liggéey si na moo tax man dama dàkk sax dimanche bi mais damay wax ne lii dee parce que lundi boobu lañ dégg ci témoignage ñi si kër gi ñooñu nga xamante ne dañoo def fuite parce que def nañ non assistance à une personne en danger te yoon war na leen mun na leen daan pourquoi parce que dañoo confirmer que ne dégg nañ crime ñaari yoon dégg nañ ay yuuxu 8h dégg nañ yuuxu ay 16h mais xam nga li garaaw ci yëf yi awus autopsie rey bi dañoo def différence que ne diggante 7h43 la ñoom ñaar la ñu am différence maanaam dañoo njëkk a rey nit ki ñu maanaam bi ñu rey ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala Wally mi nga xamante ne la ñu reyaat diggante ñaari rey yi dafa def 7h43 léegi xam nga li garaaw si 7h43 boobu ki doon def témoignage moo ne ci biir kër gi dégg na ay yuuxu 8h déggaat na ay yuuxu 16h diggante 8h ak 16h 8h de temps moo nekk ci diggante bu dee 8h et quelque la wala 16h donc ce qui veut dire que ne suñu waxee 7h43 xel daf koy war a mun a nangu si ñoom ñaar seen deewu différence woon mais li xel gën a nanguwaat mooy xaritu Wally bi confirmé que ne Wally liggéey si na donte tardé na mais Wally dafa teel a wàcc ci kaw pour dem fóoti ji ay yërëm xaw ma pour waaja bay confirmé que ne Aziz jox na ko paas ba xarit bi ne moom dina ñëw sax Aziz jox ko paas léegi nag dama la bëgg a wax ne li xew foofu mooy dama jàpp ne Aziz Dabala kii en fait Wally gis na ki nga xamante ne moo dugg ci biir kër gi laataa Wally di dem man gëm naa ne Wally gis na ki dugg ci biir kër gi xam soit ku mu xam la Wally ku xam kooku la c'est-à-dire ku mu xam la dëggantaan koo xamante ne gis na ko bi mu dugg see si biir kër gi amaana sax moo ko ubbil bi mu demee bàyyi na fa Aziz rey nañ Aziz léegi nag ci reyu Aziz laa bëgg a ñëw un tout petit peu en tant que psychologue dama jàpp ne tey dafa am wax yu am dañoo dégg xaritu Aziz wax ne papa Medina war na leen yónnee xaalis pour mu wax la li garaaw xam nga yuuxu nag mun na ju fuñ ko foogewul parce que en matière de crime sa xarit xakkan sax mun na la bañ a rey mais mun na la jaay mun na doon complice ci fait bi mun na la tayle loolu la ñuy wax tayle c'est-à-dire mooy ci waroon est-ce que règlement de compte la est-ce que du dafa jël si xaalis nan lañ def lan moo fa xew et tout ça foofu laa bëgg rebondir un tout petit peu comme ça vous allez comprendre dama jàpp ne waa ji Aziz ci ni ko nit ñëpp seedalee borom fit la ni ko ñëpp seedalee que ne du sédde ni ko ñëpp seedalee que ne borom jom la dama yaakaar ñaar am foofu ñaar kese ñu mën a am et en tant que psychologue je le dis soit Aziz ci jël xaalis wéegam boobu
c'était un quelqu'un bu xam côté Wave de manière très rapide et facile. Oui, il a beneen concept bi mooy c'est un quelqu'un qui l'a forcé, qui l'a massacré, qui l'a torturé, qui l'a menacé, qui l'a acculpé pour lan pour mu mën a am li nga xamante ne mooy côté Wave. léegi nag foofu peut-être looloo mënoon indi ay jiitangaas looloo mënoon indi problème ma yaakaar ne waa ji c'est-à-dire pour jot am accès ci Wave bi la mun a xokkatal Aziz la mun a bund xatal Aziz et il faut toujours se rappeler que ne Aziz daa feebaroon parce que loolu la ñëpp wax ba mën a dem hôpital jël perfusion la faiblesse bi Aziz war a am foofu il faut que ñu xam ne soit Aziz moment boobu dafa nekkoon en période de faiblesse ndax daa feebaroon kon xëy na xel mun na nangu même bu doon fit la woon borom doole nit mun na ko ñëw dinaa ñëw nag si kanam ba xam coup bi benn nit moo ko def wala ñaari nit moo ko def wala ñetti nit moo ko def peut-être yooyu dinaa si ñëw tuuti mais dama bëgg a xamal rek que ne Aziz c'est-à-dire c'est un quelqu'un qu'on a torturé avant de le tuer c'est-à-dire dañ ko torturé dañ ko xokkatal dañ ko bugg xatal wala ko ci foofu dogguma la de foofu dogguma la gis nga rey bi am na benn enquêteur bu ne yaa ngi dégg déglu ma bu baax rey bi am na ay jigéen am na ay góor te man loolu démb waxoon naa ko c'est possible te ay xaritam parce que Aziz Dabala këram ku mu xamul doo fa dugg absolument gis nga Aziz dañ koy yàgg di ko menacer gis nga magam bu jigéen xaw ma rakam bu jigéen ba muy def interview xam nga lu mu wax mu ne en l'espace de 2 mois Aziz tuxu na si ñetti yoon mais dañuy waxtaan rek nit koo xamante ne amoo problème ak kenn di nga tuxu ñetti yoon ci 2 mois ouais te ñi ko rey ay xaritam lañ te instant bii may wax ak yow police ñi mu jàpp ñëpp ay feccikat lañ moo tax ma ne leen yuuxu dina jug foo xamante ne foogeewuñ ko te ñooñu ñu si jàpp ñëpp gis nga ñi rey Aziz ak ñi nekk en complicité ci rey bi ay nit la yoo xamante ne ñu ngi doon lekkandoog Aziz ñu ngi doon naanandoog Aziz dama bëgg a ñëwaat c'est-à-dire Awus dama bëgg a ñëwaat feneen mooy li tax ñu rey Wally laa leen di expliquer maanaam li tax ñu rey Wally man dama jàpp ne dañoo rey Aziz xam ne Wally moo leen tijjuloon wala Wally xamoon na ñi fa nekkoon wala xamoon na ki fa nekkoon ñu xam ne trace la ñuy bañ mu jàll Wally jour buñ ko laajee wala mu ñëw gis ne Aziz dee na dinañ ko laaj kan moo ko rey kan nga fi bàyyi woon ñu ne non dañuy rey booy bi li tax na booy bi deewi jee si salle de bain bi peut-être foofu man leen laa jàpp mooy booy bi dugg na rek ñu ërtal ko mu daw biir salle de bain ba c'est-à-dire du ko ñu yóbbu salle de bain dama yaakaar ne dañoo ñëw ñu ërtal ko xokkatal ko mu yaakaar ne dafa war a daw lakkatu ji salle de bain ba ñu fekk ko salle de bain et foofu mooy solo yi bi ngay dégg femme bi témoigné si biir kër gi nee na dégg na yuuxu vers 16 heures ñetti yoon wuy sama ndey wuy sama ndey wuy sama ndey est-ce que c'était pas les 3 coups yi nga xamante ne moom lañ def ci biiru xale bi ba muy wax wuy sama ndey wuy sama ndey peut-être foofu it beneen ak it boo xoolee maanaam waa ji peut-être lan la dafa rey kële mais xam nga ki ngay rey sàng ko il faut que ça soit clair un crime nag n'est jamais parfait mais c'est-à-dire waa ji programmé woon na su amul lim bëgg daf koy rey c'était un coup déjà programmé maanaam yëpp scénario bi dañ ko programmé du loo xamante ne daf leen surprendre on l'a programmé programmation mënul weesu waa ji mën a rey nit à 8 heures xaar kenn koo xamante ne daa demoon liggéey ji ba 16 heures ñëw kooku ñu wàcce ko parce que moom xam ne soxlootul affaire yi am trace te leen rek la mun mooy jour bu génnee te boobu ñëw si ginnaawam mënul jël corps bi wàcce ko parce que xam ne mënul jël corps Aziz wàcce ko ci biti mënu ko jël sànni te heure boobu bëccëg lañ ko rey kon il faut mu xaal kër ñëw mu escanté ko ba pare li garaaw mooy kaawu Soukeyna magu Aziz bi daf ko dugal xam nga lu tax mu dugal de dafa dugal ndax li tax mu dugal ko mooy yow da ngay bëgg a seetal nit nga dugal ko à la fois parce que man en tant que psychologue dama mënul comprendre que ne yow naka la ko jigéen ki nee la ne moo ngi woo Aziz depuis 2 jours munu ko jot mais yow ki ngay woo munoo ko jot nga am intention ngeen dajji certes dëgg la mun ngeen dajji mais lu tax yow nga ne bi nga duggee yow da ngaa faible yow góor mais Soukeyna moom moo la wax ne demal xool salle de bain lan moo ko jox reflet direct mu war a dem xool salle de bain qu'est-ce qu'il lui a dit dafa nekkoon ci scénario bi dafa nekkoon présent dafa fekkoon parce que wax bu subite la mooy moom waa ji bi mu duggee faiblesse la senti mais on l'a orienté direct demal xool non en fait c'est grave demal xool ji salle de bain bi moom moo ko wax te pourtant mu ngi doon protéger Soukeyna pour wax ne dafa ñëw
mais qu'est-ce qui ban reflet moo jox Soukeyna ki gëj a gis Aziz 2 jours wala 3 jours ba kay woo dugg ci néegu Aziz rek xalaat directement ne demal xool ji salle de bain. te Soukey moom moo forcé pour ñu dajji kër gi. pour ñu dajji buntu bi. effectivement menuisier bi yëpp moo forcé pour ñu dajji buntu bi mais ba tey je ne dis pas que ne c'est elle mais mënu ci génn pour ñuy wax ne non ñi damay dégg yenn Sénégalais yi ñu naan non yéen a ngi accuser Soukeyna et tout ça il faut que gars yi comprendre une chose on n'accuse pas mais suspect dafa am et quand on fait des analyses il faut des suspects dañuy suspecter mooy dañuy jàpp ne ñii mënuñu see génnee seeni loxo dafa mel ni comme kooku xaritam boobu woowoon Papa Medina mu war leen a yónnee xaalis kooku tey mun nañ jàpp ne moom est-ce que yëgul ne Papa Medina boobu yónnee na xaalis est-ce que demul defi ji règlement de compte est-ce que laajte jiwul param au moins ñu ne parce que boo xoolee rakko Aziz bu jigéen mu ngi wane audio sax bi nga xamante ne Aziz bi mu leen yónnee xaalis dafa def audio pour expliquer leen na la ñuy séddoo xaalis yi Wally dëggal ne Aziz jox na ko paasu màggalam ba xaritam bi muy ànd ak liggéey xaritam bi nga xamante ne moom la ànd ak liggéey la leen di ne dina jël si paasu màggalam donc traçabilité yi dafay feeñ mooy même partage su xaalis su amoon trace yi ñoo ngi feeñ léegi nag ba xam dañoo jël xaalis ci web bi peut-être loolu justice moo ci gën a mën a joxe une confirmation ba xam dañoo vider compte bi justice moo ci mën a génne confirmation mais quoi qu'il advienne il faut retenir juste que ne waa ji amoon na objectif am maanaam bi ñu dugg ci kër gi l'objectif c'était que ñu jël dara ci Aziz et jël dara boobu peut-être bañ lu Aziz moo tax ñu rey Aziz et comme rey nañ Aziz Wally bu fekkoon na leen fa wala Wally gisoon na leen dañuy rey Wally pour Wally bu mu ñëw loolu c'est-à-dire maintenant léegi nag wax ji mooy diggante ñu koy fréquenter parce que dama gis que ça soit muy ñoom Bouga muy que ça soit ñoom de Yérim que ça soit muy ñoom Soukeyna da nga gis bi yëf yi amee rek ñenn ñi dañoo def fuite de responsabilité ci gars mais ñenn ñi dañoo teel a attaqué médias yi maanaam comme si ñoom ñoo def attaqué médias yi pour se justifier et qui se justifie rek s'accuse dafa am yoo xamante ne surtout lu dem ci yoon yow pirip dip dafa mel ni yow yaa ko programme yaa teg ku monté yow yaay yëgal askanu Sénégal yaa génnaat si médias yi yow yaay wax ci médias yi lan moo xew qu'est-ce qui leur a poussé à le faire li tax ñoom ñuy jëmali nga gis que ne parfois si ñoom wax yi ñuy wax da ngay sentir que léeg-léeg nga déglu nit mais xam nga tey ki nga déglu mu ne la man ak Aziz ñoo nekkoon ba 19h mais kooku mooy ngandu maamu suspect bi parce que boo nekkee nit ba 19h nga confirmer que ne nit bi dafa feebar yow nga dem toog ba 3 jours ñu lay woo di la wax ne nit bi dee na te woo ko beneen te nga ne sa xarit xàkkar la yaa ko confirmer ba mën a nekk ak moom ci tawatam nekk biir këram nga xëy woowoo ko woowaatoo ko beneen jour bi ba ñuy wax la ne dee na bis boobu noonu kan moo ko rey kan ak kan ñoo ko rey ñan ñoo ci duggoon ñan ak ñan ñoo yëg affaire bi est-ce que du woon affaire bi wala kan moo fuiteloo xaalis bi lan moo ne mais quoi qu'il arrive il faut comprendre que ne yëf yi tax ñu rey Aziz xaalis daf cee bokk. gis nga moo tax coach man bu nit ñi di ma message naa ma da ngay accuser du ma leen faale parce que man accuser wu ma kenn. non du accuser suspect la. meurtre dafa am ay suspect ñëpp mën nañ rey suspect yi da ngay dimbali pour ñu mën a xam ñan ñooy suspect yi parce que borom kab bi xam nga yóbbu nañ ko. moom borom rastay bi yëpp dañoo ne 19h ñoom ñaar ñëpp 19h lañ wax. kee dafa